Alay suluxu yow sama xarit nga bàyyi ma dugg waay garaawul. Duggo xoolal jóge fi balaa ma lay karaate. acca hey yaa. Alay suluxu dafa lay kurpañ de. acca hey. Alay suluxu. Malik mon fils fu deuxième bi tollu. père maa ngi fuural de léegi ma pare. mais Malik jëlal sa temps de yow bu ñu reeree yow pare sax danga koy tegaat yow. mais père man dama war a génn ataaya 2 fois pour lan la. Malik mon fils tey sa yaay ginaar la togg yow xam nga ni man saa yu ma lekkee ginaar dama koy reesal ak ataaya. waa méttiwul père dinaa ko gérer. ok léegi fiston. Alay suluxu. Modou dëx woy sama yàqu naa. Alay suluxu na nga def namu naa la gëj naa la gis yaa ngi si jàmm naka nga def. Modou Mbépé noppil boo nuyoowee da ngay déglu ñu fay la. Alay suluxu lu xew. yow kay lay laaj ñu xew. dara xewul dama la namu moo tax ma ne naa la sot si. waa léegi gis nga ma merci beaucoup jërëjëf ba suba. Alay suluxu kañ dem si biir waxtaan. kuy sa morom booy waxtaanal yow. xoolal Modou bul ma fontoo de. dama la namu kañ ñu waxtaan. laajuma la soo ma namee tamit man namuma la fessee Modou dëkk fessee. yaa baax na grawul. ana Malick. Malick nekku fii. kon ana Saliou. loo dee Saliou. dama ko namu dama dugg si biir waxtaan ak moom. xoolal mu naan namm yow namoo kenn Modou ginaar yi xeeñ sama kër gi moo tax suñu la doon rey sax doo fi jóge tey dëkk yow xaj yi sax yaa leen daaka xeeñ ci yow. Alay suluxu yow sama xarit nga bàyyi ma dugg waay garaawul. duggo xoolal jóge fi balaa ma lay karaate. acca hey yaa. Alay suluxu dafa lay kurpañ de. acca hey. Alay suluxu. moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yu bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.